Khidma Media TV Khidma Media TV numéro 4 di chaîne bi fas yéene ànd ak yéen ci mboolem seeni xew-xew Khidma Media TV di leen ko publier ba àdduna wërngal këpp jot ci en temps réel moo xam muy ngénti gàmm wala màggal mariage bu mu ci munti doon Khidma Media TV taxaw temm ngir yaatal ko ba ñëpp jot ci Khidma Media TV numéro 4 moo leen di invité à ce que vous abonnez sur notre chaîne et activez la cloche de notification pour ne rater aucune de nos publications. Avec Khidma Media TV, tous vos événements seront publiés en temps réel. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim barke borom Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay tey fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bu bees bi tudd jàng du wees ñu koy amal fii ci Khidma Media TV numéro 4 ñaari fan yu nekk ñu andil leen lenn ci téere Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñu war koo tàmbalee ci Tazawudu Sixaar bu jeexee ñu jël ba ci topp bu jeexee jël ba ci topp fas ñu ko yéene ànd ak yéen ñu leen xaar ngeen di ko teewlu bis bu set ñaari fan yu nekk rek danañ ko publier wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu